parce que boo bëggee falu fii ñu ñu falaat leneen nga bëgg ci benn bopp kese nga gérer loolu lépp au même moment ay Sénégalais yu bëri yu compétent ñi ngi nekk au chômage wala ñu toog defuñu dara li gën a yennu maanaam mooy ku nekk am ci lu mu jàpp di ko doxal kii nekk maire kii nekk député kii nekk ministre kii nekk directeur général ainsi de suite ku nekk am ci lu mu nekk di ko doxal moo gën benn bopp yennu ay poste yu bëri yoo xam ne daanaka day dem ba presque benn du ci dox day laal fii di laal fa rek waa en réalité liggéey bi du jaar yoon ci benn ci poste yi nga xam ne jox nañ ko. ok loolu am na solo Moustapha ñu lay gën a jaajëfal rek fàttali rek ne yaay coordonnateur bu Ngoundiane bu Pastef bu Ngoundiane bokk ci bureau départemental bi aussi. dañuy jëw rek au niveau local lan mooy seen ambition jamono ji yéen waa Pastef Ngoundiane ñu gis ne peut-être buñ jëlee jàngat def nga jàngat ci lu weesu donc perspective yi la ñuy waxtaane tey lan mooy seen mébét. waaw sunu mébét wala sunuy perspective day méngoo rek ak perspective bu parti bi ñu bokk ndax parti boo gis ay ambition mooy di concourir ci type d'élection yi am yépp ci élection présidentielle lan jóge par rapport ak le calendrier républicain ay élection locale moo nekk suñu kanam kon mënuñu lu dul rangé wu ci calendrier boobu élection locale mooy élection yi ñuy falee les maires élection boobu tam naturellement ñun waa Pastef Ngoundiane dañ ciy concourir dañ ciy bokk bu soobee yàlla moo tax bi élection présidentielle yi jàllee rek lan commencé di waajal waaj bi nag dañ koy waaj ci sérieux ndax xam nañ ni yor commune du ay caaxaan dafa laaj nga xam commune bi xam askan bi xam seeni bëgg-bëgg ak seeni jafe-jafe loolu moo tax déjà nii taxawal nañ benn comité scientifique boo xam ne liggéeyam mooy def lu tour de la commune def ay observation defal ko boppam waaye waxtaan ak askan wi ci dëkk yëpp ak ci couche yëpp mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi imam yi ñi ne ci wàllu njàngale ñi ne ci wàllu santé ak service yi fi nekk yëpp di intervenir dans la commune ñu dem waxtaan ak ñoom recueillir seen jafe-jafe ak seeni attente buñ jëlee yooyu yëpp loolu mooy nekk la première phase la deuxième phase mooy nekk la phase d'analyse maanaam information yi jël ci askan dañ koy analyser nan lañ koy analyser mooy dañuy xool ci li ñu jël yëpp ci information wala ci ay bëgg-bëggu askan wi lan la ñu yoon may pour ñu mën see liggéey ndax commune dafa am lu ko yoon jox dans le cadre du code des collectivités territoriales ak de la loi portant transfert de compétences dafa am lu ñu jox ni lu ñu wax commune ci loolu la mën a intervenir kon askan wi bu bëggee dara te nekkul si loolu ñun tam duñ def dans la démagogie loolu moom lu askan wi bëgg te yoon mayuñu ko ñu intervenir ci dañ koy jël ñu teg ko dale loo xam tam askan wi bëgg na ko ñu xool suñu budget xool suñu assiette fiscale xool suñu capacité financière xam ne lii mënuñu ko dañ koy jël ñu teg ko dale loolu nag après dinañ xool dans le cadre de partenariat ak leen lañ ci mën a def pour di ci taxaw askan wi waaye leen li nga xam ne yoon may nañu jox nañu ko comme compétence sunu budget attan na ko loolu nag la ñuy jël ñu defar ci benn programme quinquennal maanaam programme boo xam ne ci 5 ans lañ koy def ñu chiffré ko lépp lu askan yu bëgg te ñu mën ko def yoon may ñu ko ñu ne lii dinañ ko def lii la ñuy jar durée bii lay jël pour ñu defar ko moyens yi fii lañ koy jëlee mu nekk un projet vraiment sérieux boo xam ne à l'arrivée moom la ñuy proposer à la population de Ngoundiane buñ ko tànnee ak jàmm moom la ñuy dérouler pour développer Ngoundiane te vraiment dañu bëgg mu nekk programme bu sincère boo xam ne bu suñu mandat jeexee maanaam bu fekk askanu Ngoundiane wóolu nañu ba dénk ñu mairie ba suñu mandat jeex dañuy teg programme boobu bi ñu proposé woon teg le bilan nga xam ni dañuy def le parallélisme lépp loo xam ne waxoon nañ ko comme promesse dañ koy vérifier ci bilan bi xool ndax mi ngi si. kon daal ñu jàpp ne kon élection yi di ñëw da ngeen di défier ki fi nekk nga xamante ne depuis mu ngi fi depuis 2009 ba léegi mu mel ni c'est le baobab de Ngoundiane. waaw bugguma sax ñu tuddee ko défier bugguma ñu tuddee ko noonu ndax mbër la ñuy défier te kooku bon sama nijaay la waaye jàppeetuma ko mbër. ah bon waaw déedéet jàppeetuma ko mbër. en toute sincérité man jàpp naa ni c'est le passé. très sincèrement parce que gis li ngeen def li gars yi woon ne ci élection yi moo tax ngeen am. tuuti motivation wala xëy na loolu bokk na si. loolu mooy li ci gën a feeñ. waaye li feeñut mooy ñun nous sommes très proches de la population de Ngoundiane. dañ leen di déglu. di xam seen niveau de déception. fan la toll ci gestion bi ñuy gérer Ngoundiane. di xam tam seen niveau d'espoir. fan la toll ci jeunes leaders yi fi jóg bëgg a gérer la commune. moo tax ma ne la kooku moom
jàppewu ma ko bëri beneen bi mooy maanaam baatu défi bi moomu dul neex ndax jàppewu ma ko ay défi pour ñun défi bi nekkul par rapport ak moom défi bi mooy par rapport ak jafe-jafe yi fi nekk te ñu war koo lijjanti pour man loolu mooy défi ñu war a relever waaw parce que man li ma gëm mooy moom le maire Mbaye Dione jox nañ ko moom on l'a mis à l'épreuve def na li mu mën waaye teewul les attentes sont là bëri nañu trop mën nañ jàpp ni attentes yi ñu ëpp satisfaction yi kon li ñu war a wax mooy moom def na defaat na bàyyi keneen ñëw def man loolu laa gëm mais nag nous sommes nous sommes en démocratie compétition la laaj moom dañ koo fal moo fi nekk mënul xëy rek bàyyi ñun ñooy ñëw wone un programme alternatif bu doy askan wi ñu fal ñu ñun daal moom bu fekkee am na lu ñuy wax ci moom mooy Mbaye mooy def nañ campagne électorale ak moom ci élection yii mu def ko contre ay xale yoo xam ne daf leen xeeb trop dégg nañ ay waxtaanam fu nekk fii la tëjee campagne am suñu koñ lam fa yëpp dégg nañ ko nan ñu xeebi ak nan ñu minimiser ak yu ñaaw yi mu teg suñu der yëpp dégg nañ ko waaye li am solo mooy ñun ñoo ko féete ndaw ci ay at waaye man li ma gëm mooy man de sincèrement jàppewuma ko nawle ndax li muy def ak jox di ko wax man jàpp naa ne loolu rus naa di ko wax wala mu koy def kon li ma koy wax daal mooy lam waxoon ci ba muy tëj nag na ko jàppal boppam comme tontu ñun bu ñu amee li ñu koy wax waxam jooju lañ koy delloo ndax bi muy tëj campagne am bi mu waxee lu ñaaw yu mu wax ci ñun ba tey dafa ne bu jour ba bu dimanche jotee buñ voté ba résultat yi génn ku nekk dina xam kan moo mën baayam ñun duñ ko tontu wala tontu bi du jóge si ñun waxam lañ koy delloo liñ koy waxaat mooy moom mën na nekk mooy sunu baay mooy lépp bu ko neexee bu ko nee sax mu jàpp ni moom moo mën sunu baay liñ koy wax daal mooy li si kanam raw li gët liñ ko bëgg a wax mooy bu mu na bàyyi xel ni xale yi màgg na waaw xale yi màgg nañ te fi ñu jëm dina ci gën a am confirmation liñ koy ñaan rek mooy bu mu daw combat bi bu mu daw combat bi incha allah rabbi ñu ngi lay jaajëfal bu mu daw combat bi vraiment xam naa dina ko dégg incha allah rabbi tey la ngay tàggatoo li may tàggatoo mooy sant waa Ngoundiane sant waa Ngoundiane dans leur entièreté ndax dañoo jógee ci élection yoo xam ne xëy na ci tundu Ngoundiane bi victoire bi amee daanaka ñëpp woon nañ ñu félicité ñu li ko waral mooy dañ ci amoon cër kon boo amee cër si mbir yàlla dogal ngeen am ci résultat bu am solo am ci satisfaction totale li nga war a def rek mooy ñi la may satisfaction boobu may la ndam nga sant leen loolu moo tax waa tundu Ngoundiane yëpp xàmmeewuñu nag ki voté fi ak ki voté fale am nañ ndam gëm nañ ni waa Ngoundiane ñooñu may ndam sans exclusion dañ leen di sant ñoom ñëpp aussi sans exclusion génnewuñ kenn waa Ngoundiane yëpp lan sant di leen féliciter aussi ci seen maturité politique ndax ñu bëri dañ jàppoon ni waa Ngoundiane ba tey ñi ngi toll ci politique moyenâgeuse boobu nga xam ne ça consistait nga toog fu la neex di def lu la neex ba élection jot nga génnee sa xaalis jox nit ñi comme si ay xar ngay jënd ñëw votel la waa Ngoundiane joxe nañ tontu ci loolu wone nañ ni ñoom dugg nañ ci ère de la modernité politique parce que Pastef dafa ñëw pour moderniser la politique au Sénégal waa Ngoundiane won nañ ni yegg si nañ foofu ma ciy beral vraiment cant ay alliés yoo xam ne ñi ngi fi ñëwoon fekk si ñu jàppale ñu ci liggéey bi muy le président du mouvement Teranga Modou Ñing ak waa mouvement Teranga yépp parce que dugg nañ ci jàppale ñu ci sans réserve le président du mouvement Espoir de Ngoundiane muy Mbaye Soungu ak ñëpp ñu mu àndal ñoom tam ñëw nañ fekk suñ ci liggéey bi jàppale ñu si ba ñu am ci résultat boo xam ne tey ñëpp xam nañ ko waaye di beral cant aussi ñi ma bokkal équipe waa Pastef Ngoundiane bureau communal bi ak responsable yeneen yëpp ak tous les militants et sympathisants de Pastef Ngoundiane parce que métti woon na trop parti d'opposition boo xam ne amu leen moyen àndu leen nag ku am moyen dafa métti ñun ñoo fi nekkoon di cotiser sunuy 1000 sunuy 2000 sunuy 5000 di participer ci activités yi di contribuer ci levée de fonds yi di battre campagne ci sunuy moyen bopp te loolu lépp mën nañ jàpp ne seen pas-pas ak seen Pastef moo tax ñu mën a am loolu comme résultat comme vraiment du fond du cœur maa ngi leen di adresser mes remerciements les plus chaleureux waaw di leen wax ni nag
nañu gën a góorgóorlu kon ne ci dynamique boobu parce que on a encore fait le tour de la commune waaye nit ñi bu ñu waxee chaque fois day mel ni premier mi-temps lañ joué des na deuxième mi-temps ku la ci félicité dalay ni ah waaye des na li nekk fii si ñun faw ñu changé ko kon waa Pastef Ngoundiane am nañ jaaraama waaye nañ xam ni wàccaguñu parce que sas wi des na kon nañu takkuwaat takkaat ceinture yi takkaat dàll yi xam ni combat bu gën a am solo mi ngi suñu kanam te waa Ngoundiane ñu ngi siy xaar. voilà donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax rek kon yéen waa Pastef Ngoundiane ñu ngi leen di jaajëfal di nuyu aussi comme ni nga ko waxee rek Mbaye Sow vraiment ak Modou Gning samay xarit lañu gis naa ñu aussi ñuy dox lu am solo ci Sénégal waaye itam nekk ay ndaw ñu jege ndaw ñi. man loolu gën na ma neex ci ñoom ndax tey dama des ñoom ci stade yi ci ngel wala làmb loolu aussi dama leen koy seedal Modou Gning ak Mbaye Sow vraiment di leen jaajëfal bu baax a baax kon Moustapha ñu joxante dig daje rek ci beneen émission ak yeneen xëy na peut-être incha allah yeneen perspective incha allah di la jaajëfal di la ñaanal jàmm ak salaam. macha allah di nuyu aussi waa Pastef Ngoundiane ñëpp. voilà di leen baalu àq. di nuyu sama xarit Jibi Ñing bu Mbourwaay. jërëjëf Jibi ñu ngi koy nuyuwaale bu baax. yaakaar naa xam nga ko. waaw voilà ñu ngi koy nuyu bu baax di la jaajëfal. jërëjëf ok sa dernier mot incha allah. jërëjëf dernier mot mooy remerciement yi rek di la remercier aussi di remercier équipe Salam TV yëpp. di leen ñaanal yàlla ñu dem ba vraiment mu bokk ci média yoo xam ne ñooy gën a ràññeeku dans le paysage audiovisuel du Sénégal. amiin amiin merci beaucoup merci jërëjëf mu nekkoon Moustapha Sène coordinateur Pastef Ngoundiane membre bureau politique bu départemental voilà donc ñu ngi leen di xaar aussi au niveau national di leen teg gët nag comme Sénégal yëpp waaye di leen ñaanal aussi mu yomb si yéen parce que